yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika ñaar fukkeelu xar baax ak juróom-benn ci téere Minahul Miskiya fil xawaarixil mbakkiya. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baax yi ma Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nettali. nee na ma dafa am guddi goo xam ne moom sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw ci moom ne ko bayit wi nga ma doon taggee de di ci wax naan xaaza nabiyullahi ma laa ya'lamuhu ila allazi lawxu lahu wa xalamuhu moom laa bëgg nga soppi ko te waxee ko nii xaaza rasulullahi ma lam ya'lami ila allazi qaatabahu bi kalimi. bayit wa sëriñ bi bindoon da cee wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de am na ca yàlla loo xam ne ump na ku dul ka moom lawxul mahfuus ak xalima ga cay bind muy sunu borom subhaanahu wa taala. bi sëriñ bi waxee loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danga koy soppi danga naan ndawul yàlla lii di sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ca yàlla loo xam ne ump na ku dul yàlla miy wàqanteeg moom ci ay baat. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bi sëriñ bi waxee lii nag ca loola rek lay am waaye leeraluñu sabab bi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppi bayit wa. mu ne waaye moom nag li mu ci déggee moom sëñ Mat Lamin mooy lii daal ab junj la boo xam ne dañuy wan ne sëriñ bi sunu borom da koo yëkkati ab liggéeyam jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal ndax saxal gi mu saxal ne sunu borom mi ngi wàqanteeg moom ci ay baat. foofu nag mbir a ngi fa moo xam ne ump na ku dul yàlla sunu borom ak ku ko yàlla xamal. وابلنا كل ما نختار يلا